jaajëf sunu vision L'Oeil du Jolof di am mbégte ànd ak Cheikh Sidy ci wàllu réalisation bi ak ci caméra bi dellu si waat ci Seyfa Fitness muy suñu partenaire yu wóor ànd ak sunu vision saa su ne ak le grand coach l'expert coach Jules di jaajëfal du nuyu bu baax a baax Seyfa Fitness yéen ñëpp ñu ngi leen jaajëfal administration bi di leen jaajëfal bu baax a baax grand Seydou Ndiaye maa ngi lay ziar bu baax a baax Abdou Aziz sama lakkal maa ngi lay ziar bu baax a baax ak ñi nekk ci salle bi yëpp di ko administré ak ñi nga xam ne ñoo fi ñëw di yëngal seen yaram tey ñu dellu siwaat ci Seyfa Fitness tey ñu war a waxtaanee li nga xam ni moom mooy beneen style ci li nga xam ni macha allah gis nañ ko léegi muy ay genre xeetu fitness yu mucc ayib yoo xam ni daan ko waxtaanee rek muy aérobie incha allah ci kanam tuuti ak le coach l'expert Jules incha allah di leen jaajëfal ci kanam tuuti ma jàkkaarloog moom ci Seyfa Fitness fii ma woo. waaye comme ni mu leen ko waxee tey dellusiwaat nañu ci Seyfa muy sunu partenaire ci sunu vision L'Oeil du Jolof ak le grand coach l'expert coach Jules tey gis ngeen li nga xam moom lañ débuté xeetu bi nga xam tey def nañ ko ci wàllu fitness muy aérobie dañ ci waxtaan dan mooy aérobie aussi mais solo bi nga xam ni am na ko ci dundu doomu aadama ci forme doomu aadama danañ ci ñëw bu baax a baax coach maa ngi lay ziar bu baax a baax. ñu ngi lay fay di Jo di la nuyu di nuyu seen vision di nuyu aussi spectateur bi ñu ngi koy jaajëfal ci liggéey bu am solo bu def waaw ñu lay nuyu joxaat beneen di daje nii ci émission fitness. di bëgg a waxtaanee tey ak yow aérobie séance aérobie en fitness. ñu ngi lay jaajëfal ji. aérobie suñ ko déggee pratiquement moom moo dégg aérobie sax damay yaakaar ay aéroport ak genre aérobie mooy lan. waaw DJ boo xoolee aérobie benn séance la bi nga xam ne activité physique bi ngay def la mais day utiliser l'oxygène transformé ko en énergie. loolu mooy aérobie. léegi oxygène boobu muy transformé en énergie da lay permettre tamit nga solliciter le système cardiovasculaire. ba pare solliciter aussi les muscles. loolooy solo si. léegi boobu tamit da lay permettre yow nga am une bonne respiration une bonne circulation sanguine. moo tax am na solo trop trop trop. su may dégg aérobie tey ban importance la am ci dundinu ki koy def wala aussi ci yaramu sportif bi. waaw DJ Zo laaj nga laaj bu am solo aérobie importance am boo ko xoolee daanaka ci aspect yu bëri la mën nañ ko jël ci aspect médical mën nañ ko jël ci aspect physiologique mën nañ ko jël ci aspect mental mën nañ ko jël tamit ci aspect sociologique ak bien-être mën nañ ko jël foofu boo xoolee ci côté mental. dañ koy jël ci ay pàcc yu bëri. comme sànq nu ma la ko waxee comme sa définition. aérobie dina permettre nga am une bonne santé cardiovasculaire. parce que day renforcer sa cœur. renforcer aussi les vaisseaux sanguins. te yooyu bu ko renforcer nag dina dimbali ci maladie cardiaque yi dina sax ne du la faral di dal laaj. loolu mooy solo su njëkk si. ci côté boobu. dina dimbali tamit ci côté beneen mooy dina permettre dina gën a activer sa kii pulmonaire. léegi loolu day faral tamit ngay am respiration bu gën a efficace. côté boobu am na ci solo. beneen solo si tamit mooy ci côté perte de poids wala ci nga gagner poids. boo gisee nit ki dina ñëw am surpoids masse bi bari. nga bëgg ko wàññi. léegi nag aérobie bi day permettre nga brûler ay calories yooyu ngay brûler mooy tax ngay am perte de poids. mais dina permettre tamit nga maintenir sa poids de santé mooy nga ñëw am benn poids boo xam ne sa IMC dafa ndaw. nekk inférieur à 18 dem ay 17 16 dina la permettre tamit nga gagner du muscle ci côté boobu moo tax ñu ne tamit da lay permettre nga maintenir sa poids de santé. suñ jugee ci pàcc boobu tamit mën nañ ñëw ci côté ci mel stress ak anxiété. boo xoolee booy def aérobie dafa am benn hormone bu muy ay hormones yu muy généré. mu ñuy wax endorphine.
Ok. les l'endorphine c'est l'hormone du bien-être. loolu dina la ko procurer. Ok. kon déjà loolu rek c'est quelque chose de bien. boo jógee foofu tamit di nga ko indiwaat ci beneen aspect. aspect bi mooy day permettre nga am un bon sommeil. mais da ngay mën a nelaw. sa nelaw bi dina jaar yoon. doo am benn comme ni gars yi di wax tey dama am insomnie. damay dem naan tel garab pour dindi insomnie boobu mais booy def aérobie rek loolu yëpp da la si jàppale. kon yaakaar naa ni am na solo trop. ci beneen côté tamit dina la dimbali nga am estime de soi. am confiance en soi. yow mii nit. parce que boo xoolee boo koy def di nga permettre nga am yow corpulence bi nga bëgg morphologie bi nga bëgg. doo am benn complexe ci sa état de forme. dinañ xam ne kat kii mu ngi ci am état de forme de santé du ma wax de bien mais de santé. parce que état de forme de santé rek moo gën mën nga gis nit ki am masse. nga yaakaar ne fekk na moo la gën a bu ngeen demoon def des analyses à l'hôpital moom du am benn taux de cholestérol. te yow mi nga yaakaar ne yow qui est bien important moom moo la gën a wér. yooyu yëpp aérobie dina la ci dimbali ci côté boobu nag moo tax am na solo lool. macha allah mais su may dégg fitness soo koy def dafa mel ni aussi côté médecine c'est peut-être très important quoi. waaw côté médecine da ciy am solo parce que comme je t'ai dit l'autre émission bu ñu defoon. un coach doit être un médecin. parce que boo xoolee da ngay jàng déjà li ñuy wax anatomie de base. li ñuy wax anatomie da ngay xam combien de muscles moo nekk ci corps humain combien d'os les articulations les ligaments les tendons yooyu yëpp lan lañu solo suñu am ci nit da nga koy xam. kon nit ki bu ñëwee yow da nga koy defal diagnostic ba pare. mais war nañu am lu ñu war a teg loxo tamit mooy. avant nga ñëw salle. demal vers un médecin bien notifié wala certifié. mu xool la ba pare mu xool la ne la yow mii mën nga dem entraîner. amoo benn problème cardiaque. léegi yow boo ñëwee à la salle man j'ai des moyens yi nga xam ne dinaa la jëlal sa tension dinaa la jëlal aussi sa poids. jël sa taille après calculer sa IMC ba léegi sax IMC bi gars dañ ko c'est révolu. léegi dañuy jël tour de ventre. taille de ventre bi la ñuy jël suñ ko jëlee ci la ñuy xam ne yow mii bon am nga surpoids wala amoo surpoids. ñu xam nan la ñu war a liggéey ak yow. yooyu yëpp da ci am solo parce que c'est très thérapeutique. daanaka yow tu es un médecin. moo tax jànge bi am na ci solo. bañ a aventuré wu rek parce que dina indi ay préjudice mën nga lor client bi mën nga ko gaañ mën nga ko indil yeneen problème yoo xam ne parce que saal waroo faa ñëw jëlee fa feebar. da ngaa ñëw indi fa feebar pour dindi ko mais pas nga jëlee fa feebar. loolu moo ci am solo. c'est important ce qui veut dire que kon tey par exemple ñi am cardiaque ak li ni mel peut-être war nañu mën a def éviter di def fitness sinon peut-être ñu dem xanaa seet seen médecin bu pare. waaw comme boo amee cardiaque mën nga def fitness mais da ngay dem sous l'autorisation du médecin xam nga le médecin dina la ne yow ci waroo def benn effort physique intense. waaw da am foo yem quoi. waaw waroo def benn effort physique intense. léegi pour misaal aérobie am na yeneen pàcc yoo ko mën a defee yu dul fitness bu intense. marche bi ngay def. aérobie la parce que aérobie boo xoolee mooy en présence d'air fi nga xam ne espace boo xam ne dafa am anaérobie. tëju foo xam ne doo am air aérobie mooy en présence d'air léegi oxygène boobu ngay jël nag transformer ko en énergie ci am cardiaque mën na marche. mën na def jogging mën na def vélo. yooyu yëpp ay xeetu aérobie mën na def natation. yooyu yëpp dina ko dimbali mais ki nga xam ne nag dafa am comme on dit hypertension. wala nga am diabète. boobu tamit mën nga ñëw di def. séance aérobie waaw parce que dina la dimbali nga soulager pas du ko faj mais dina la dimbali. soulager gën a mën a supporter maladie bi. macha allah kon lan ngay conseiller ñi nga xam ne ñoom ñooy population bu Djolof àdduna bi yëpp ñi lay seetaan à travers suñu vision ci aérobie. waaw population Djolof moom je ne cesserai de le dire dama leen di exhorter ñu ñëw. di def sport parce que sport jamono léegi mooy meilleur médicament au monde. parce que dina la permettre nga prévenir les maladies dina la permettre nga am un bon état de santé dina la permettre aussi nga am bien-être bi nga soxla dina la permettre nga am estime de soi et confiance en soi. parce que nit ki bu gëmul boppam rek du dem fenn. déjà confiance day commencer ci yow. léegi nag comme lu may wax mooy toog oisiveté baaxul. toog bañ a def dara. baaxul nit ki da ngay jug di yëngu baa nga dem saar rek mais dox jël yoonu àll bi dox changer air wala nga wut vélo di ci pédaler mais nga ñëw nag saison spécialiste mu lay traité moo ci ëpp solo mooy lu si mel ne saal yi
te fii au CFA Fitness ñu ngi fiy def liggéey bu am solo. vraiment boo ñëwee di nga am li nga bëgg te dinañ la toppatoo sa yaram ak attentes yi nga doon xaar tamit ñu ci jot. est-ce que mën nga ñu rappeler salle bi par exemple ku fi bëgg a ñëw ni muy demee rendez-vous yeeg ak jour yi nii joob ak yëpp pour ñi am na ñu koy seetaan ñu ko bëgg xam. waaw DJ salle bi moom dañ ko def de telle sorte que mooy comité directeur bi nekk salle bi. ci mel ni le président le PDG Seydou Ndiaye. je salue de passage. ak le gérant grand Abdou Aziz. liggéey nañ ci de telle façon que mu accessible ci ñëpp. c'est pas trop cher ba pare y a de la bonne qualité. bu fekkee séance ngay def journalière dañ koy def à partir de 500 francs nga koy defee. bu fekkee da ngay def mensualité. góor ñi dañ leen defal 10 000 francs. les filles ñu xaw a def benn xaw a compatir tuuti defal leen à partir de 6 000 francs le mois. léegi dañuy ubbi à partir de 16 heures voire 17 heures. mais les cours collectifs day commencer à partir de 20h40. voire 21h30. ok léegi à part ça je fais aussi du personnel training. Oui. Personnel training bi maa ngi koy def le matin. à partir de 6h30 du matin. ok ba 9h. ñooñu pour ñi nga xam ne dañuy bëgg a def personnel training. client bi nga xam ne dafa bëgg a ñëw nga toppatoo ko moom kese. waaw defal ko un programme bien déterminé. mais yooyu tarif yi moom bon discussion la entre le client. ok et coach bi quoi. ok liggéey boobu lañ fi am. di leen wax ni fii seen bërëb la parce que ki ci investir ci pour dimbali pour xaalis mais da ko def pour dimbali population Jolof parce que moom xam na ni lan mooy solo si entraînement parce que jëlee na ko nee na fu sori indi ko fu yoo xam ne tamit boo gisee da ngay doo ko jox sax âge bi mu am parce que loolu yëpp sport moo koy def kon yaakaar naa ni ñun ñëpp am nañ ci wàll suñu yëf la nañ ñëw tàggat suñu yaram wàññi feebar yi. jaajëf coach merci beaucoup gars yi nañu wàññi oisiveté baaxul wax na dëgg tey entraînement commencé ko ci man quoi yaa entraîné man nag man damay dox coach. ah non c'est bien man damay dox quoi. non c'est bien waaw damay dox mais maa ngi nuyu Seydou di nuyu bu baax Abdou Aziz ñoom grand Lamine macha allah gis nañu Seyfa vraiment liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy def ci Jolof ak li ko wër macha allah ci activités yu bëri yoo xam ni. dañ ciy dugal seen loxo aussi mais ci wàllu sport gis nañu vraiment ñi ni ñu ñuy ñëwee état de forme bi nga xam ni ñu ngi koy yore te loolu yëpp ci expérience ak ci xarañte coach Jules la ak ñi mu àndal ci liggéey bi yëpp vraiment di leen remercier bu baax a baax gars yi fii la CFA Fitness fii mooy salle bu baax na ñëpp ñëw ci CFA macha allah fii la yëpp di xoyam jaajëf gars yi Cheikh ñu ngi lay jaajëf.